Dar pe unde nu chiar
de ñu ba ñu gatt bu ñu kon ku fi defal yalla lu ñu faté gatt kon war na no faté ko wa ba la nekkon da ko ci ñaan jare nek ci gina wa ndax ya ci jappal te di ko rek lay ci dara ya ko ci te lepp ci dem kan kon day lay yaara lool mu yag lool kon ñu mo ci dara ni ci dara tan goor goor la wa sun digante ci seen bi kat noy chef bi gën ci ñu jox ko ci walu ci ñu ko laaj kon lañ fat sun bok debara ko seen bi te goor goor la te fas jom te am ngor ak tan yu la da def ndax joxe sa bok te mo mo te dara mo mo su turu do mo mo su turu dara ko la tali rek ko ma may kon non goor goor lu wax ndigalul señ di ko jëlé señ bi nak faal lo santon yalla na yok xam na ñu sant yalla rek na waye tay gi sun waju bi tay nekk fi di señ cheikhou jaay rek tay gi di cheikhou rafa di cheikhou mourou moustapha ci jotaay bi mom santu la yalla bu baax ndax feele da nekk ndox bi yalla fetele mom ñu tuddel ko tay gi mu ñew ci xol bu toll ni nga dajé ci borom ko ni kon fa ñe na lepp ku ci biir waye loolu yaa na yaa kon ñi nga xam ñu mbolo ci dajé di ay taari bi nam goor goor wa ci yoonu sey bi sey bi wa ak cheikh wa la wa ku ci yalla boole war nga goor goor lu rawati na nak mu tanul la jëw ñu ba ci yoonu kon lolou ñi mo lu yalla da na lo xamni kenn mo lu sa bok yalla ñi bind bind jamm rek mo rek na kon yalla ñu defal lool ñi koy sant lool fa di la ñaanal li tax di la wax ne la ci nga nek yaqul lu ñu da yalla yaa yalla no yaa top ci seenaw lo jëfé yalla bu ñu kenn na lo di nga yalla bu ñu kenn na kon ñi ñu jawol seen xafal jëf di wax ne non kat on na musas da kep bu ne ci xafa la la jawote don te dom la ba talibe aw fa xamno ndax lo ba ko ndu lo di won ndu lo ko ko lo ndu kon la na ko te la ngere won ci sun bir na dimbe ci sun bir te am rek adu na kat dak na lo te ku dimbe ni su alle ge da xam ni ni ma la na ko kon la sa ko diir di gene borom sun borom def da woon na lu leen ci sax te yi nga woon lu do fop ci leen kon ñu ñi dina da lañ ci kon sey ci fa ni yo nok bi nga xamé ni liggéey yalla rek am solo li nga am lepp ko def yalla kon moy rat moy doom moy tari moy xarit moy wolere moy andalo ñepp ma ci la sant la nga ñaan lepp lo xamne nak yéene may nga bo da la ko waye tay yalla ko gëna wax lepp mu ñu yéene fa yalla ci yi ak ci ko yalla mi yow sukura yalla la doon sukura li nga bëgg rek ak ko bëgg am ya ko xam yalla la ko yalla ak lepp tax ak jamo sëñ cheikh fa def yalla la ko yalla ak ñom jëf yalla leen yalla man lo bis ci ku ne man ko def da def ak sëñ yi muy talim muy doon yi muy rat kon fa li la waxone ne dañ koy wax su manqué ñu la manqué waye mat na ci talib yi ci sant nak ma ngi talib yi nga xamne yow rek la ñaan te gore lool ndax nit ko xamne da nga sa mam bu gisul sa mam ma nga sa bay gisul sa bay mu and ak yow te tay la gëna ko di tay la gëna ko kenn mo lay la fay ko yalla leen fay yalla fay ay mo do yaa ngi naan ñepp ak tepp ko bok ci lay yalla yalla do ñu sukkuro ak baye da nga jaay yeen yépp ak moy ba ci mo fa baye ñu kenn ak abo ñu ngi seen yépp baye ñu kenn yeen yépp ñu ci ko do ala jé ci yalla yalla do ñu lay sukkuro ak xéwa di ñaanal nak ma ngi ci dawal ci ando ci yeen dem ko tay ma la baye jé bolo ak ci ñaanu rek ak baye baye sa wasal
yalla doli len ay xewon ndax dañu andon ak serigne cheikh fall bi suñu ko andé yo fall ba xaarom def seen liggéey ak serigne cheikh fall bi kon par ñoo ñu bu toggé fi dañ leen fatelu ñu sabat baay ak sabat ba ak sabat yalla doli len suñu boole len seen jëwlu je seen serigne bu baax la bu serigne cheikh fall bay yalla leen yalla doli suñu ko ñe kon bayyi wu kenn tepp ku fi di ade yalla nako yalla fa tepp ku fi di taw yalla nako yalla saxal santé de votre ndax tay ji nak bis yokuna ñewol ci amata ñepp ci ko ñewol na sa li fa ñepp ci ñepp ko salaamaleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.